Avant de commencer, on va rappeler que le Sénégal. Le Sénégal est champion d'Afrique Avec. L'étoile sur le maillot. Sonko. naam. Kandaay bari nañ de. ñun suñu yoon newu ci. Youssou Ndour sax dégg naa kandaal. xam nga ne da ngay caaxaan. Macky. Naam. ñu bëgg dugg pale bari na de. moom mooy yëngal ñu bëri day moo tax ñu bëri cëfa di bëri. Kandaay yoo xam ne lu xam fu ñu fële. je suis père. man sax loolu sans problème. xam naa li lay sonal. yow laa nopp mais ñëw ma la ko wax. yow bu dee sa fit yow dëgg. nu may def. nga yónnee ñu wax ko ko. est-ce que su ma ko envoyé wéef doo xam ne dama ko nopp. nan la koy xàmmee. en tout cas man ma ko wax dama la nopp. yow boo ko ko waxul du ko xam. léegi xaar ma woo ko. Écoutez très bien. allo Viviane man la Sarr maanaam. nee na dafa am maanaam. maanaam yu bari sax laa am. doo dara. Vivi nga ñu lan. xale bi. waaw bébé. sama xol yaa ci ne. non man pare naa si. may wax nga ma doo dara. sama reeni xol de wuyu ma. mais est-ce que bëgg nga ma. bëgg naa la. El Hadj Diouf da nga koy bëgg wala nga bañ ko. Et toi, ton gras bouche là. mais dafa solo nii da nga koy changé. chéri la bëggul man mi bëgguma. te bu Sonko faloo xale lañ jëm. yóbbu ma fu la neex man ñeme naa. désormais Ousmane Sonko rek ngay way. bëgg naa. désormais dañu dugub la ñuy déggee. bëgg naa. su ma la woowee Sonko ngay wuyoo. Sonko mu sell ni ñuy dégg mooy dagg seen xol. yow yaay kan. Bienvenue chez Sarr et Frères Portable, le bon coin des good matériel high-tech. Oh oui, n'importe quel genre de téléphone portable que vous voulez, ça dépendra de vous. iPhone 6 à 14 Pro Max, y a choisir. Façon marque Android Bobog Amnafi, Samsung, Tecno, etc. etc. Accessoires téléphone portable, nena la file fek ba. Ou il me soumis AirPod, câble, ou tonnerre chez Sarr et Frères. Nous d'alien règle ni top. Te yamuñu fofu. Réparation téléphone portable, nous vous n'avez plus besoin de vous déplacer pour des matériels technologiques car Sarr et Frères est à votre disposition rien que pour vous servir. Infoline 77 920 39 13 ou le 77 405 36 96 Saint-Louis Jamayala Raglikower. Merci. Ah, merci. Ferme-moi. On a fait son fermement.